jërëjëf بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد بآله وصحبه ومن لف لفهم وسلك مسلكهم سلوكهم إلى يوم اللقاء الله الحمد لله رب الناس ملك الناس إله الناس من جعل الناس كل الناس فقراء إلى واسع فضله وهو الغني الحميد المبدئ المعيد الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد أحمده تبارك وتعالى على وجود سيدنا محمد بن عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم على لسان سيدنا محمد من علة وجوده رحمة وهداية قال تعالى وما أرسلناك إلى رحمة للعالمين وقال هدى للمتقين وبرهانا من الله ونورا صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى تابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون يا همة الشيخ اغدر لنا بهذا المقدر ولتعطي فيه بنظرة تتلى بظفر الحمد لله الحمد لله الحمد لله له الحمد في الأولى والأخرى وإنه لولا السون والقصص تنورت أسرار تجلي بغيبي ولست كسكران تقرد أو رقص ولم يكن في إمكاني أبدأ منك يا محمد من نور خلص بوكي تي الله تموي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله بوكي سي يونتي الله محمد صلى الله عليه وسلم تموي إقام الصلاة بوكي تي مولانا شيخ أحمد تيجان تموي إيتاء الزكاة waaye mbokk yi ci Mawlana Cheikh Ibrahim te mooy xajul bayti mooy sawmu Ramadan waaye nag mbokk yi ci wàccuwaay bi ci xadaratu baqaay ci waa kër Sang Njaay te mooy xajul bayti suma afidu min haysu afada naas ñu ngi nuyu ku nekk rek si ñun ci turam ak jëmmam di jiital ci nuyoo bi koñ bi waaye di nuyu kër yi ci koñ bi waaye ñu dëkkee kër yi ci koñ bi waaye di jiital ci kër yi suñu kër gi nga xamante ne moo ñu wàccal tey nga xam ne boobu ba léegi xale ñi ngi jàngal xadis bu neex bu gàtt bu bari ay maanaa mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man kaana yu'minu billahi wa yawmil aaxiri wa yukrim dayfahu képp koo xamante ne gëm nga yàlla te gëm bés bu mujj bi
na nga teral sa gan waaye aka neexoon ñi xam gan gi kan la ak kër gi gan gi wàcci waaye ak njaatige bi dalal gan gi loolu nag la suñu sëriñ doon lépp mooy cheikh uldu xayri naa isa arafna daara wa dayfa wal mudiif te akal na min durati rafiqi qabla tariqi fiha wa ba'duha nee na bu fekkoon ne xam leen kër gi ak gan gi wàcc si kër gi ak njaatige gi nekk ci biir kër gi mu ne kon gan gi dana neex mu ne nag rafiqi na nga yéeg qabla tariqi lu jiitu tariqa bi te xam ne tariqa mooy wilaaya Cheikh Ahmad Tidiane mu ne fiiha ak ci tariqa bi wa ba'duha ak gannaaw tariqa bi qabla tariqi mooy sharia yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba'da tariqi nag kooku moom mooy faydu Mawlana Cheikh Ibrahim kon kër gi nag ki ko jàngale mooy Baye Niass Baye Niass nee na xaba allahu unaasan xarrawal xayra kasaani ma tara min jamalin xayra mahbubu Tidiane Baye mu ne xaliha wayka taraha daaru mahbubu Tidiane Baye nee na kër gi Cheikh Tidiane ak moom waaye gan gi wàcc si kër gi sang jaay mu ne kooku mooy yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne kon yonente bi boppam la doon annoncé moo tax mu ne dafa bëgg ko teral parce que yonente bi dëkkul ci alam bi moom alamu arwa la dëkkoon moo tax Baye di wax naan xat kaana xayral mursali qabla wujudi azali awali boobu moom avant awali fekk nekkoon na fi moo tax avant asamaan ak suuf di am yonente bi amoon na moom nag wàcc gi mu war a wàcc si suuf si lay annoncé pour bu ñëwee ñu teral ko ndaxte yonente bi moo yeeyoo teranga moo tax mu ne bu gan gi ñëwee nañ ko teral te moo jóge ko alamu arwa war a wàcc si alamu asbaab yi alamu asbaab yi nag mooy kër gi mooy kër Cheikh Ahmad Tidiane waaye njaati gi ci biir kër gi di ganale nga xam ne dafa tedd kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim moo tax ruuxu fu mu jógee ko alamu arwa la bàyyi ko yaram nag mooy kër gi ruuxu war a wàcc kër gi nag moom foog ñu dalal ko borom kër gi mooy Cheikh Tidiane moo tax yaram mooy Cheikh Tidiane moo tax mu ne sëhëtu fil jismi Cheikh Tidiane mu ne man maa feeñ ci yaram yi fil kashfi wa fil kitmaani nee na ci lu feeñ ak ci lu nëbbu fa lii xifaawu wali sirrun wali i'laan mu ne man damaa feeñ di nëbbu mu ne lamaa xalas na yow na man tanaajina fa awxaalanaa fawqa maa narjoo munaajina wa musjalaana tajalla fi majalina fa man law ma'una yu jaalina kooku Cheikh Tidiane mooy wax loolu dasaan góor la ci pays yàlla bi Cheikh Tidiane yi non boo ko duggee attaqué ko day jël lépp parce que moom dafa talaloo xam nga yàlla sax loolu da ko dal nit ñi duñu laaj ci Alxuraan lu tax yàlla tudd yonent bi lu bëri mais Moussa rek lay tudd Moussa te Moussa li gën a neex ci moom mooy kalimullah moom day waxaaleeg yàlla moom mais li ma gën a neex loolu mooy Isa moom kalimatullahi la kalimatu minhu xam nga kii kalimu la kii nag moom nekk kalimatu wallaay jiga moodu loolu dafa neex yàlla nee na Isa kalimatu minhu la moo tax bàyyi naan fa Isa ubaydullah wa huwa aminuhu wa ruuxun min ruuxi amini wa maa ihwa bàyyi nee na Isa jaam bu yàlla la waaye nag jaam bu yàlla wóolu la mu ne waaye ruuxu la gu tukkee ci ruuxu yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàyyi ne loolu réeréwuñ ko léegi nag li gën a doy waar mooy Isa moom bu nekkee ruuxu la kon yonent bi moom lan la war a doon moo tax yàlla di wax ci alxuraan naan inna masala Isa indallahi ji nga uluhiyatu la jël uluhiyatu ci aarifine yi nag ñi xam uluhiyatu xam ne ne loolu mooy baatinu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam léegi nag moo tax mu naan inna masala Isa indallahi ka masali aadama waaye aadama moom xalaxu min turaab Isa moom ruuxu minu la waaye aadama xalaxu min turaab te ruuxu moom yàlla dafa wax ne wa jaana mina maa'i kulli shay'in hayyin lépp lu dund rek ci ndox lañ koy defee Isa moom ci suuf lañ ko bindee maam aadama yàlla di ko misaal ak Isa naka kee ruuxu laa la ruuxu laa waaye kii moom yàlla mi ngi koy misaal ak aadama ba pare aadama moom xalaxu min turaab waaye foog nga xam fi Isa taxaw fi taxaw ba bàyyi di way ndeysaan way boo xamante ne way bu rafle la moo tax bàyyi nee na yu xalidu xayra xalqi kullu yatim nee na maa ngi ràng yonent bi ay way yoo xam ne way yu jirim la bàyyi nee na fa chihri xaara rek
bàyyi mu ne fa sihri awsaaful amini wa innaha adimatu kuffi mu ne man ni may woyee noonu la yonent bi mel te way ma woyee dafa rafle nawle amul benn way bu mel ni moom man ni may woyee kenn du woy na parce que man su ma woyee soo ko tegee day nekk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam te keneen bu woyee li mu woyee rek lay doon bàyyi loolu la wax léegi kon instant fi mu taxaw ba bàyyi di woy foofu woy bu raar bàyyi ne raaytu rasulullahi nasabi anani safirun lahu fil kainaati wa muxlisu nee na gis naa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàyyi wax te bàyyi bu waxee ku ci sikki sàkk dem safara bàyyi du wax lu dëgg moo tax mu ne man du ma fen man lu ma wax dëgg la loolu yaakaar naa ñëpp dafa nañ ci jot bàyyi di ko yàlla bindee maanaam nga xool ko nii rek doo xameem ci moom fen wax lu dëgg xaraam na ci moom la te bàyyi nee na wasaana ilaahi nafsiya dëhra laa ura amilu ila ma laysa fi sharia jaaysa te fen lim sharia li mu gën a bañ mooy fen bàyyi mu ne yàlla ñoŋeel na sama bakkan ba diiru jamono ma dund ma dee du ma def mukk lu sharia gërëmut bàyyi nee na gis naa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gis mu yaxal bu bind boobu nag jàngkat yi comme que ñun jànguñ jàngkat yi lañ koy laaj fa yonent bi bind ne bàyyi mooy sama ambassadeur nas la wax nas mooy bind rek hadis la boo parce que yonent bi ci hadis la wax te ji nga loolu sax am na suwaal yonent bi wax gi wax ci hadis man li ma gën a jaaxal ci lislaam bokk na ci ñu ne hadisu nabiyu wax boo xam ne yonent yàlla moo ko wax loolu seetal ba son doo ko gis li koy weddi mi ngi ci biir téere yi ngay jàng noonu Alxuraan moo koy weddi Alxuraan dafa wax ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha moom du wax mukk ci bànneexu bakkanam lu tax mënut loolu lu tax mënut a waxee bànneexu bakkanam parce que moom da koy wax yu xam nga luy wax yu mooy micro bi li may wax rek lay wax léegi nag micro bi moo yonent yàlla Muhammad sallallahu mooy micro yàlla bi fa lii lisaanu xëqun li bàyyi di wax bil Mustafa ma waa nee na maa ngi am benn micro bu dëgër ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax micro yàlla bi mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla nag mooy wax ci micro bi kon yàlla mooy waxee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon yonent bi lu mu wax loolu tax bu waxee rek ñu topp ko moo tax mu nekk zaaka taatu haadi taatu rabbi wa taskaaruhu yaa man yu waabixu bàyyi ne ka zaaka taatu haadi mu ne topp yonent yàlla Muhammad ka taatu rabbi mooy topp yàlla bi borom bi wa taskaaruhu du yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax laa ilaha illallah mooy wax te tudd yàlla ba tey waaye mu ne yow mi nga xamante ne nag yaay kan kon ala kulli haalin yàlla yonent bi seen diggante dafa garaaw kon maa ngay delluwaat kon ci inna masala Isa indallahi misaalu Isa ca yàlla ca uluhiya te aarifi ne xam ne balaa uluhiya di am waahid yi mooy am te waahid yi ak ahad yi bokkut te yëpp tur yàlla te maanaa yi bokkut parce que boo ne ahad jeex na dara dootu am boo ne waahid nag is ne si gannaawam loolu mbir la léegi moom waahid bu xottee ko Muhammad ya génn ci moom siyaada génnee ci biir Muhammad ya uluhiya door a génne ci siyaadatu nekk ci baatu Seydina Muhammad ndeke da yonent yàlla moo ko am na awal am na zahir am na baatin loolu mooy dawru sifa jëlal sifa rek bi loolu amee waahid yow boobu war a xotteeku moom niyaayatu la te niyaaya boo gis rek bidaaya la te dawru sifa bu ñëwee rek ba ci waahidatu nu bootu jeexal la takk ba ci uluweetu nu boo jeexal la te nu boobu jeexee laa budda wilaaya mooy ñëw te wilaaya moom du moom suuf la du ruuxu léegi nag instant mi tëj ak nubuwatu moo war a ubbi wilaayatu moo tax alfatihul nubuwati wal xaatimul nubuwati wal fatihul wilaayati moo tax nag instant taxaw gi mu taxaw ci baatini wilaaya baatini nubuwa ba pare wàcc si awul wilaaya loolu yàlla di wax naa inna masala Isa indallahi ci yonent yàlla Muhammad yonent yàlla mooy ruux gi ka masali aadama ci Seexu Tijaan foofu ci Seexu Tijaan xalaxu bi turaab léegi nag li tax bi gars yi ne Isa dee na yàlla nee na déedéet
wa maa qataluhu wa maa salabuhu yéen gars yi da ngeen foog yéen ko rey reyu leen ko te ba tey justifié wu leen ko walakin subiha lahu dañ leen ko jurloo leen moom wa maa qataluhu yaqinan gars yi du ngeen am yaqin mukk de yéen rey Isa yàlla muy wax ba caag mu ne bal li fi nekk rafa allahu ilay yàlla moo ko yëgal ci boppam fu mu ko yëgal yàlla moo ko jëlee ci baat nubuwwa yëgal ko ci wilaaya léegi nag loolu tax Alxuraan nga koy topp di ko topp ba mu jeex moo tax ndeysaan alaaji sama rakk maa ngi leen nuyu baax maa ngi leen dokkee li Modou wax rek laay wax ci yow teraanga la waaw boobu loolu moo tax yàlla Isa wax loolu profité foofu rek ma nuyu waale alaaji li Modou wax laay wax teraanga rek yàlla jël xale bu mel ni def ko mu nekk sa rak teraanga la laa wax xanaa loolu jeexal nay wax kon ñu ngeen ndokkal bu baax rawatina nag yàlla may la nga jur ko teraanga la doom léeg-léeg dina nekk teraanga ci baayam ku nekk xam ne ne yonent yàlla Muhammad teraanga ci Abdoulaye waaye ku nekk xam ne ne Mawlana Cheikh Ibrahim yi teraanga la ci papam Abdoulaye mooy woy baayam di ko woy ba ci naa ko waayte maa fi butni kut bi aj mayi li zaaga kunta kitaaban duna si xalam mu ne ko mboolem téere yi da ko mucc lépp lu nekk ci biir téere yi mucc nga ko mu ne loolu tax nga nekk téere boo xamante ne kenn bindu la ak pilim mu ne ko asmaau rabbi jamian nilta azama li zaaka kunta dawaman mustakal alami nee na ko téere yàlla yëpp maanaam turu yàlla yëpp yaa jël bi si nga dangand ismulaay azam bi mu ne loolu tax nag ndeysaan ku am taw rek yow la koy tawat mu ne boo gisee nit ñi di ñëw di la taw seen tawat yi parce que yow maanaam ismulaay azam bi yàlla di joxee yow yaa ko téye yow sama baay moo tax alaaji sànq nee na nu may teggee sama papa tegg sa papa yombul mu ne ko da ngay def li bàyyi defoon bàyyi ma toog ba seen jaara zamani li cheikh nasir alami wala yusabiqu fi dahri min alami ولا يسابقه في الدهر من أرمي جعل الزمان بالشيخ نازل علمي ولا يسابقه في الدهر من أرمي باي بوم موي باي با جاغ نانكو يا شيخ انت كريم ناصر الضعفاء هذا بنياك اتي هو زوهمم mu koy way di ko way ba sàgg ne mu ne yow bu fekkente ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa la réer way bu ci gannaaw ban la yaa saame yow mi may dégg in turid naylal muna abadan fatwa ama awamiru wal xayru laa turum yaa saame in turid naylal muna abadan fatwa awamiru wal xayru laa turum mu ne yow mi may dégg bu fekkee bëgg nga am sa càkkutéef dawaa man daay man rek nga am sa càkkutéef toppal digal sama papa man bàyyees wal xayru boo toppee keneen laa turum doo am de mu ne in xaaba anka rasulullahi mustafa sanadi aw xaaba anka abu abbas ikrami donte yonent yàlla Muhammad daf la fàddu gisatoo ko de toppal sama baay bu fekkente ne Cheikh Tiyaan daf la réer ki nga xam nga abul abbas ko amul baay moo la bàyyoo mu ne toppal sama papa xam nga ki tàgg na baayam kon alaaji tàggal sa papa tàggal na baay kon góor gi ñu ngi lay tàgg ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay nuyu di la ziare ci wàcc bi nga xam ne wàcc nañ ko si kër ñu ngi nuyu suñu yaay ji aussi di nuyu waa koñ bi yëpp léegi nag ma ne Alxuraan jàng ko alaaji laa wax moom daf ma wax ne ma ñeen def thème bi la mooy dëgg-dëgg Alxuraan waaye xam nga commencé naa ko parce que Alxuraan bi liñ ciy wax nii moo tax gars yi dañuy wax ne bàyyi li naari doon ut si moom mooy li nekk ci bind diggante bind yi sang bi nee dee diggante bind yi dara nekku ci xoolal li nekk ci bind yi la bind yi ngeen di jàng li ci ne affaire bi ci biir bind yi la ne bind yi moo contenir li ci nekk li nekk ci biiram jërëjëf léegi ma ne Alxuraan moomu boo koy jàng Baqara ba Naas yàlla dafa am lu mu digle dana qul ud'u llaaha aw ud'u rahmaan ayyan maa tad'uu falahul asmaa'ul husnaa yàlla ne boo may woo ma ci allahu mbaa woo ma ci rahmaan boo ma ci woo rek tur bu rafet la moo tax boo xoolee yonent yi dañuy ñaan ci allahumma wa rabbana loolu moo am ci Alxuraan ba mu des benn yonent allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan mina samaa loolu Isa moo ko wax lu tax Isa moom kese donc boole ñaari tur ci benn maqaama moom ku ñu moom benn tur si ngay woote loolu mbir la ba tey ci biir Alxuraan bi ñuy jàng dañoo fekk benn yonent ci biir Alxuraan mu naan
inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa lizalika umirtu wa ana awalu muslimin moom muslim la jël Isa nee na moo njëkk a nekk muslim ñu ne ko Ibrahima ana nuuhun moom lan la woon te yow Ibrahima da ngaa ñëw gannaaw nuuhun ana aadama moom lan la woon ñoom siisa est-ce que ay muslim la woon wala nekkuñu ay muslim bu fekkee ne ñoom ay muslim la woon leelu li Ibrahima li nga wax dëgg la wala du dëgg te boo waxee ne Ibrahima du dëgg yàlla weddil ko inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillaahi walam moom du naral yàlla moom parce que naral sa borom loolu mooy bokkaale kon Ibrahima fan la nekkee awalu muslim waaye bàyyi Ibrahima ndeysaan lii Aliou mii du ma bàyyi ma wax lu du dëgg ci kanamam am na benn naar boo xamante ne égyptien la moo ñëw sama kër bi mu ñëwee fekk ma tëdd Aliou di ma attaayal nii ndeysaan toog ci jaada bi ñu tim téere bi mu ñëw fekk ma toog xam naa mu xeeb ma ci loolu mu làkk ma arab daanaka mënu ma ko tontu rek ma ne Aliou tontul ma ko mu ne xay mu ne ko Aliou kii kan la mu ne ko kii sëriñ la mu ne ko sëriñ ah mu ne ko déedéet kay ne ko léegi damaa bëgg mu firma benn aaya mu ne ko mën na ma firi mu ne ko aaya boo bëgg rek mu firi la ko Aliou ngi nii rek mu génnee téere nu koy waxee portable mu génnee Alxuraan mu ne naa maa nan sax min ayatin aw nunsiha nati bi xayri minha aw misliha ma commencé wax rek mu ne ma laa mu ne li ma wax du noonu ma jug toog ma ne ko Aliou waxal ma ko lan la naka la mu ne diw wax na mu ne ko yow la wax yow diw ak diw moom ñoom nekkul fi yow yaa fi nekk ak man ñooy mbëkkante kon ne waxal rek bi mu waxee ma jàpp ko ci aay bi di ko windeel ma dugal ko laaj yi nag di ko windeel ba caag mu jig mu toog ba si yàgg mu ne Aliou mu ne mu ne ko yow góorgóorlu nga jàng parce que boo jàngut boo defee ni man da ngay dem ba caag rek nga fàtte li nga jàng yëpp day naaw ma ne ko fàtte woo de li nga jàngoon xam nga ko li ma lay wax nga xamut ma ne ko léegi yàlla dafa wax ci Alxuraan mu ne yàlla moo wax ci Alxuraan mu ne fal yanzur al insaan mimma xuliqa min maa'in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib ma ne ko yàlla mu ne kanaa gisoo nit ki ni ko yàlla bindee est-ce que gis nga ko d'abord yàlla wax na kanaa gisoo ko est-ce que gis nga ko gisoo ko de waaye maa ngi ko bindee si ndox muy jëñu boo xam ne mi ngi jóge ko ci diggante ndiggal góor ak ndënd baat jigéen ma ne ko waa léegi Insa ana ndiggal góor bi am ni koy waxee ci Adama ana ndiggal góor bi nga xam ne moom la ko yàlla bindee mu ne non Adama awwalu xalqillaa ma ne ko déedéet huwal insaan aw ma ne ko nit la wala du nit mu ne ma ankay ma ne ko fa yanzuril insaan delluwaatal foofu fal yanzuril insaan delluwaatal foofu ma ne ko comme que insaan la jëlul aaya bi mu commencé ki ma ne ko bàyyil boobu xam nga foog gaggag yi toppalante pour mu xam ne moom voilà ma ne ko léegi jëlaatal Maria nu ñu koy waxee ci Insa wala Awa nga jël balaa Insa ma ne Awa moo génn ci Adama bàyyi mooy Adama loolu leer na waaye ana ngeen di baati jigéenam ana yaayam mu xool ma ne ko xool insaan de moom nit la ba tey ñu demaat ma ne ko Insa kuy yaayam Mariam kuy baayam ndekete yàlla bind na mbindaafoon ba amul ndey amul baay mu bind mbindaafoon boo xam ne am na yaay amul baay mu bind mbindaafoon boo xam ne am na baay amul yaay waaye bind yonent yàlla Muhammad mu am baay am yaay kooku faarisun bay daal kooku moo gën a mat xam nga yii ay géej la te ca xuraan bi la nekk léegi nag fan la Ibrahima toog naa awalu muslimin la te bu dee awalu muslimin ki ko moom mu yonent yàlla Muhammad moo tax bàyyi nee na abul anbiya du Ibrahima pourtant lu ngeen jàng xebil basiri abul منصار بصير نظير مصطفى وأبو أبي الخلائق من زال البير بعدين أبو الخلائق موي يونت يالله محمد صلى الله عليه وسلم يا أبا القاسم الكريم أبا الكل يا أبا القاسم الكريم أبا الكل
واصبر فجل بنيل أسفل وصالي. kon ala kulli haalin ñi ngi sant yàlla bu baax ci Mawlana Cheikh Ibrahim faydu bi mu indi nii faydu la ci bu bàyyi ko ci yàlla parce que faydu bu jóge ko ci yàlla mënul weesu nga jël waxu yàlla di ko mën a traduire ci benn langue boo xamante ne nit ñi ku mosut faydu boobu du ko xam nga Mawlana Cheikh Tidiane day wax ne i'lam anna al qawma yatakallamuna bi alfazin fi istilahihim laysat ala zahira waaye laa ya'rifuha illa man shariba min masharibihim waaye nag rubama ankara amal basir al mahrum nuru tasdiq mu ne i'lam na nga xam ne i'lam xamal ndax xam nga anal xawma naka xeet wi góor ñi yatakallamuuna ñoom dañuy wax bi alfazin ci seen lamin min istilahihim ci seen islah maanaam ci slogan yi ñu mën a waxee ñoom am benn mu wax boo xam ne ñoo koy wax seen diggante man mën naa jox sama numéro téléphone fii nii kii mu bindu ko te ñu bëri ñu xam li ma wax parce que boo su ma la bindoo asamaan juróom-ñaar looy bind xam nga ko bindaata asamaan juróom-ñaar dafa teg ci maqaamaat tegaat ci maqaamaat teg ci xaqaayiq wax lan laa wax Modou taxawal lan laa wax waaye xam nga li ma wax bàyyi na bëtu bi pourtant ay chiffres laa ko jox ni jox naa ko ay chiffres parce que boo defee saban defaat saban am nga 77 bu loolu asamaan juróom-ñaar la maqaamaat ñaata la 9 nga defaat maqaamaat mu ñaata 9 léegi nga def xaqaayiq mu ñaata 4 muy 980 loolu mooy islaax bi lii nag laysa ala zahira du zahir waaye nag laa yaarifa du ko xam mukk illa man shariba min masaribihim lu du ko naan seen naan waay yi moo tax bàyyi mu ne qad alima kullu unaasi masrabuhum mu ne kuréel bu nekk xam nga sa naan waay moo tax baar baa ngi nii nu ñu koy waxeeti bifet baa ngi nii booy naan fooy dem yow jullit bi bàyyi fi baar bi demal fële mu ne nag bëri na fu mu ko weddee koo xamante ne dafa am gis bu gumba gisam bi moo gumba moo tax mu koy weddi waaye bu gisam bi leeroon nañ nu ko du ko weddi kooku nag dañ ko leer ak dëggal moo tax islaaha yooyu ki koy indi ci àdduna bi yoor ko ba mu jege mooy Mawlana Cheikh Ibrahim moo tax mu ne uqaatibu fi sihri wal qalami allazi yuqaribu aqsa maa ukil mu tarjima mu ne maa ngi koy jegee ci sama woy maa ngi koy jegel ak sama pilim bi nga xamante ne ci laay jegalee lépp lu sori woon maa ngi xaati banteeg moom ci sama woy yi waaye maa ngi koy jegel nag ci sama pilim bi nga xam ne lu sori rek jege woon naa ko ci jegal naa ko ci waaye nag lépp loo xamante ne jafe woon nañu tarjim ko man baa ñes tarjim naa ko sama pilim bi moo tax alxuraan dëgg bàyyi nee na alxuraan bii ñu jàng nii du dëgg-dëgg bi ba tey ne yonent bi nga xamante ne moom lañ topp nii du yonent dëgg-dëgg bi mu ne alxuraan mii escalier la boo xamante lay jël di la wommat di la jëmee ci bu dëgg-dëgg bi xam nga alxuraan du ay wax du ay kàddu nii alxuraan gën na dëgg loolu dama lay jox exemple rek parce que alxuraan bi ngay jàng nii mi ngi ñëw ci luxa arabiya te yonent bi nekk arab rek bu yonent bi nekkoon japonais tamit yàlla ci japon la koy wàccee alxuraan li tax mu tedd mooy dafa nekk waxu yàlla nekk gi mu nekk waxu yàlla moo tax mu kawee wax yépp mais yàlla wax na mais jëf na gaay yàlla wax na mais jëf na jëf beeg wax bi lu jiitu jëf ji moo jiitu léegi nag jëfu yàlla bi ak waxu yàlla bi lu gën jëf bi moo gën a for wax bi parce que yàlla dafa jëf ba pare door a wax moo tax boo déggee asamaan u da ngay asamaan fi woon avant alxuraan di wàcc asamaan bi moom mooy alxuraan dëgg-dëgg bi yàlla bu ne ardu muy suuf suuf nekkoon na fi avant yonent bi di yàlla di yónni bi moo tax yonent bi ñëw wàcc si kaw suuf kon suuf bi jëfu yàlla la yàlla du fay mukk wax bàyyi jëf alxuraan bi mooy asdaqu xaayil waaye faayil yi nag moom lan la moom ci lii nag la bàyyi di wax naan inna laa tabaraka wa taala mutakallimu kalaaman yaliqu bi jalaalihi tabaraka wa taala mu ne yàlla mu màgg bi laa wax de wax ma beneen yàlla de moom suñu wax day wax boo xam ne day yem ak jalaalam màggaayam yàlla du wax lu nit mën a wax moo tax def bi yàlla def asamaan àddina wër nga këpp lottu nañ ci pour def ko li mooy mutakallimu kalaaman yaliqu bi jalaalihi mindaafoon yëpp lottu neen bu ñu dimbalante woon lottu neen ci defar lu mel ni suuf mindaafoon yëpp lottu neen ci bind nit
moo tax inna allah tabaraka wa taala mutakallimu kalaaman yaliqu bi jalaalihi bàyyi mu ne wa haza kalaamu boobu wax wa haza kalaamu laysa bi xarfin du ay xaraf te alquran bi boo fa demee ay xaraf nga fay fekk wala sawtin te mu ne wax boobu alquran nekkul kàddu gu ñuy dégg nii mu ne wa laysa kalimatun du ay baat alquran bi ay baat nga ci fekk wala lugatun mu ne alquran du luga du benn langue xam nga ne xam nga loolu moo ko déggal asamaan du langue asamaan bi xool bu nit ki day xam ne xiin na joolaa bi day xam ne xiin na pël bi day xam ne xiin na xataa golo bi ci àll bi day xam ne xiin na li mooy waxu yàlla dafay mat moo tax mu ne laysa bi kalimatin mu ne laysa lahu jihatun mu ne waxu yàlla bi jubluwut fenn bàyyi wax mu ne laysa lahu jihatun waxu yàlla jubluwut fenn waaye yëwut foofu mu ne wa laysa lahu bidaayatun wala nihayatun amul commencement amul jeexital amul départ te alxuraan xam nga ne Baqara la départ naas la yem bàyyi mu ne alxuraan dëgg-dëgg bi moom amul départ waaye amul fu mu yem mu ne zaalika kalaamu ka sifatun innamaa huwa sifatun la wax mu ne alxuraan boobu melo la ka sifati zaati muqaddas dafa mel ni melo bi yàlla bu tey bu sell bi ka sifatu zaati muqaddas mu ne wa Moussa sami'a haza kalaam mu ne Moussa nag dégg na wax boobu ah bàyyi nee na du sawtu di bàyyi nee na du sawtu ba pare mu ne waat ne Moussa dégg na ko mu ne bi nafsi si boppam la ko dégg xam nga la mooy dégg gi ngay dégg waxu yàlla bi sa bopp mooy toog bi ngay toog nga xiif nga yëg na xiif nga loolu laysa bi sawti wala kalimatin loolu laysa luhatun maanaam arabe bi ak français bi ak anglais bi ci bu ñu xiifee dañuy xam ne xiif neen boo woppee nga xam ne da ngaa wopp soo maree nga xam ne da ngaa mar boo rek nga xam ne rek nga soo feebaree xam ne feebar nga kon kooku du ay kàddu moo tax mu ne Moussa sama haza kalaam bi nafsi yi mu ne haza kalaam boobu lay wax yajri day daw maa xayaatu xaqi ànd ak dund yàlla gi waaye ku dund yàlla gaa yi mooy xalifa yàlla am bi yajri maa ayatu xaq mu ne wa ayatu xaq hiya ana daim mu ne dund yàlla gi nag moom mooy l'éternel ana daim xam nga mooy ana daim mooy cerse bi ñu nekk nii xool cerse bi ñu nekk cerse mooy seconde bi ñu nekk nii seconde bi ñu nekk sax mi ngi am 60 secondes cerse bi ñu nekk nii mooy ana daim te cerse bi moo ëpp ay junne at waaw cerse bi ñu nekk nii ëpp na ay junne at te mën naa ko nga gis ko di nga heure yi nga xamante ne romb na fu ko yàlla lem tey mi ngi ci cerse bi mooy li ñuy dund nii saa si ñuy dund nii lépp lu romboon yàlla lem na ko ci dëxëñ na ko ci heure yi romboon yëpp mi ngi fi bés yëpp yàlla lem na ko ci bisab tey bi xat yëpp yàlla lem na ko ci xatam nañ mi waaye 100 ans yi moom mooy siècle yëpp xarnu yëpp yàlla lem na ko ci xarnu bi ñu nekk tey mais bu ñu waxee passé da ngay jàpp ne loolu sax yomb na mais fitir laa lay woon léegi ana suba moo tax tey bëri na léegi ana tey moom mi ngi ci heure bi ñu nekk ana heure bi mi ngi ci saa si nekk mu ne loolu mooy ana daayim mu ne ana daayim boobu mooy xadara tustimraari xaq mooy pay bi nga xamante ne mooy continuité yàlla gi nag mooy yàlla te yàlla am nga fekk la azal la dara amul yàlla laa sifatan wala isman wala xilaafatan wala ayna wala kayfa maqaama saqi wal maqi wal dëkki foofu pay na ci pay yàlla yi waaye yàlla day xotti foofu zaatu xottee ko xaq moom Muhammad du génn loolu mooy continuité yàlla bi yonent bi woote si sharia rañaan gàddaay ba ci yàgg làqu gaa yi ne deena bàyyi ne afalat samsu diin ismata taaha summa amal wara zalaama dalal aqbalat baxdahu dayaajun fala daw ulana wala alaamu subu layaali fa baqina min faqdi taaha musaalin nabi karbin yaxtama ahwaali bàyyi ngay woy mu ne walawu fi qabrin hayatun fataha gayru fanin fa zaaka mislu intixaal bàyyi mu ne wa baqi fi lay xam la ma maati suma min badi ala kulli haalin ruba ma sahadal amin rijalu kullu aani min dunu ma ashkaali fa liza lam yuwarisu barde hayru yuharisu hayyun ka misli mawti ba waali inama alimuna warastaha irsuhu ilmun duna ma am waali yonent bi deewut
yonent bi nag dugg ci biir xilaa wilaaya Cheikh Ahmad Tidiane kon ne di joxe tarixa loolu mooy xaadatu istimraari xaq maanaam continuité yàlla bi Cheikh Tidiane jàngalee xoo li gën a neex ci Cheikh Tidiane mooy dafa jël maqaama bi bàyyi di ko way nag laataa muy wax min badisa mashrabu li cheikh la ci gannaaw am laa soxla temps yi li may laaj dafa jafe la ca gannaaw way ba laa soxla maa faade min zaati rasuli waaye gars yi ay faare su may daan leen yéen ay góor ngeen lu ñu leen laaj rek ngeen gis ko mu ne maa faade min zaati rasuli laa maisa lahu min za umaami fa yuuti ahla faydaati waaye ne min badisa mashrabu li cheikh munkatimun an kulli rusli wa amlaaku samaawaati mu ne lépp lu jógee ko ci yëpp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam amul fu muy gaare du jaar fenn lu dul ci yoon ci Cheikh Ahmad Tidiane loolu mooy xadratu istimraari xaqi istimraari xaqi mu ne waaye Cheikh Tidiane bu ko jëlee ñun faydu la koy jox ko yuti ahla faydaati dégg nga loolu rek moom mu ne nag waaye nag gannaaw bu yonent bi jëlee mbir yi jox ko Cheikh Tidiane jël mbir yi jox ko bàyyi min baati saa gannaaw lii nag mashrabun am na naan waay boo xam ne li cheikh yi ñeel na sëriñ bi mun kati mun ñu nëbb ko an kulur képp ko yontu nëbb nañ la ko kon yow mi nekkul yontu bu ñu ko nëbbee ñu ngi lay jéggal yow mi naan loolu mënul ne jéggal nañ la ko bu yotu yonent bi an kulurus li wa am laa ko samawaati même malaaka asmaan yi nëbb leen bàyyi mu ne siwaa nabi yi lawul ak waa na xat xuli xat fa za yaxrifu wa kulli xaalaat mu ne dana des nag yonent bi nga xamante moo tax ñu bind akwaan yi kooku dina ko xam moom xam mboolem xaalaat yi mu tax bàyyi mu ne kon mu ne waxaayatu xaqi hiya ana daim mooy xaadatu istimraari xaqi mu ne loolu nag laysa min azali ilal abadi hasbun mu ne pays continuité yàlla bi commencé wut azal yem abad rek mu jeex bal li fi nekk qabla al azali ba baax de adabi moo di ndekete sax qabla azal am na bàyyi ko jàngale bal man maa jàng aaya bi kay xam nga ban aaya la bàyyi doon firi mu ne walaw anna maa fi l ardi min sajaratin aqlaamu wal bahru yamuduhu min ba'dihi sab'atu ubhurin maa nafidat kalaama rabbi kalaama laahi bokk inna laa maa nafidat kalimatullaahi laa bëgg a wax inna laa azizul hakim mu ne bu fekkoonte ne maanaam garab yëpp dañ ko fàq def ko ay pilim def ko ay xalima léegi nag géej gi juróom-ñaari géej yëpp di ko tëbb benn géej boo xam ne juróom-ñaari géej ñoo koy tëbb mu ne nu ko doon baatu yàlla yu du jeex waaye yéen léegi loo ci mën a déggee yow ñaata maanaam ñaata kaamil alxuraan lay bind ci pilim kaamil alxuraan leen bind ci pilim alxuraan moom dafa wax ne alxuraan bi ngay wax noonu moo wax ne bu jëloon garab yëpp ñu def ko ay xalima ba pare géej yëpp ñu jël ko mu tëbb géej gi pour mu bind alxuraan nee na alxuraan baat yàlla du jeex moo tax bàyyi foofu la waxee mu ne kalaamulaay laysa haza musaf faqat nee na waxu yàlla bi du téere bi kese bàyyi ko wax ci aay boobu lay firi mu ne kalaamulaay laysa haza mushaf faqat wala bàyyi ak a dégg ëllëg mu ne laysa quran faqat mu ne laysa haza mushaf mooy téere bi nga téye xam na loolu alxuraan parce que téere bi nga téye mi ngi wax ak yow téere bi nee na am na téere yu nekk xool rasul minallahi yaddu fiha xayma am na téere yu bëri nekk ci biir téere bi léegi nga ne sabu tawraat ma ne taxawal am na yenn yu dul yooyu innahu la quraanun fi kitaabin di nga am na téere boo xam ne mooy quraan karim bi yàlla moo ne mi ngi ci téere bi ñu nëbb ko boobu ñëwagul ba tey dañ ko dëbb laa yamassuhu bàyyi boobu yàlla mu ne bal huwa quraanun majiidun fi lawhin mahfuuz yàlla ne quraanun maj mi ngi ci law wàccagut boobu kañ lay wàcc ba jàng ko alxuraan moom laay wax kenn mënu ci di dara moom alxuraan moo tax bàyyi mu ne kalaamulaay laysa haazal mushaf faqat laysa haazal mushaf faqat du téere bi kese mu ne nag léegi ne kon moytu wàllu yàlla bi wax nga naan li muy wax ni amul fi ñu ko bind mu ne man ankara ala waliyin qaala haaza min kalaama yàlla boo weddee wàllu yàlla bu wax ba pare ni yàlla ko wax wa qaala annahu dalilu ala quraanun nazala nga loolu nga jàppee ci ne kii kon day wax alquran boo xam ne dafa ñëw gannaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne kii def loolu lam yaxam anna kalima la laa niyaat lahu
kooku xamul ne waxu yàlla amul jeexital du jeex comme que jeexul fu muy jeexee si naas albaxru laa saahila la du jeex kon waxu yàlla bi nga daw ba léegi waaye nag foog nga dem nag ci continuité yàlla bi xadaratu istimraari xaq puis ku bu yàlla day continué moo tax bàyyi mu ne masa rasulullahi ya taraxa fi budin atal an léegi nag xam nga àdduna bi di nga jàng sëñ bi dafa yomb jàng moom fi dolli maanaam tiitar bi béru muy bëri dafa yomb parce que man damay tëdd ba ba set dama am fatu boo xamante ne boobu dafa neex ma ne Moodu ma ne jim nu koy wax de jum ma yàlla jimbale na man su ma lii rek moo ma ne ko xoolal ma aaye sàngam nu ko bàyyi firee ci tafsir bi bu ko xool ba sa yàgg du ma si dooleel sax ma liir ko kontaan di ko biggee di ci waxtaan di ci am ay meññante ba ci yàgg ma ne ko xoolal ma sax nu ko Cheikh Tidiane waxee ba ci yàgg ñu tàppee xool loo ko laaj mu jox la Google xam nga loo ko laaj mu jox la de séeréer bi dégg na ko nag ne Google loo ko laaj mu jox la mu ñëw rek tàppe ko ne ko dama daa génne ma duma daa foofu tax Google mënu ko génne wala mu ne gars yi dañuy wax rek nekkul loo ko tàppe loo ko laaj mu jox la ko de man laaj jàppatu mu daa mu jox mu dara de kon da ngay laaj ñu am nag léegi nag bi ñu xoolee aay bi même aay bi Cheikh Tidiane wax li Baye wax mu ne yaraa da nga gis annal maarifata xaqiqata bi kalamillahi mu ne da nga gis ne li ñuy wax dëgg-dëgg xam yàlla xam waxu yàlla mu ne laa tatti du ñëw bi iqraati awil kitaabati loolu mënoo ko am mu ko ci jàng wala nga liir téere fekk ko ci mu ne mënul am bal bil kasfi shaafi yaa ngi ko mën a amee ci maanaam wuñeeku goo xamante wuñeeku jëriñ la wax ma wuñeeku jëriñun rek am na koo xamante dañ ko wuññil moom mu am ak caay-caay goo xamante ne mën na nax ni ñëpp wax yàlla moo tax léeg-léeg nga dégg diw yàlla da koo may mbaa mbayam gi baax na may yàlla jëm mooy bu baax ji bi kasfi shaafi wa ilhaamil qalbi waaye nag ak ilham goo xamante ne maanaam waxtaan goo xamante ne sa xol ngay waxtaan ak yàlla bi si xol bi maa la gën a jege sama xol la yàlla wax waxtaan ak moom wa ilhaami qalbi mu ne wa huwa maa yuharrisuhu as-saalikuuna loolu mooy li nga xamante ne saalikuuna yi ñoom fàggu nañ ko ñoom ci liñ ko fàggoo mu ne bil mujaahadati ci xeex seen bakkan wa laazimati zikri ak taxoo gu ñu taxoo tudd yàlla moo da ngay gis koo xamante ne kaf rek mooy liggéeyam day carte mi ngi ci fubal yi mi ngi ci expert si ba pare bu moom yoonam nekku ci yàlla nit ki moom sëgg ci yàlla di si kar fu mu bu dégg bëccëg lu mu wax ne du dëgg foo ko teg yow jotaay caaxaan yi yaa ngi ci yaa ngi fo yaa ngi sàcc yaa ngi njaaloo yow maanaam mosoo fàggu mbir yàlla jaamu yàlla boo xam ne guddeem ak bëccëm yëpp yàlla la pendant 20 ans pendant 30 ans mu wax ne du dëgg foo ko teg yaay kan la mu la may maqaa boobu yaay kan yow loolu rek nga mën a doon waaye nag mu ne loolu doo ko amee na toog sa dégg wa bi tibaay cheikh mu rabbi foog nga am sëriñ bu la yar nit ki mënul ñàkk mu am sëriñ bu ko yar moo tax bàyyi dane fala budda lakum min huluri maana fi kasiri min awqaati li taxusu ana adaabu suluki bàyyi dane foog nga ñëw ci man nga jël si adaabu suluki ñun mënoo toog sa kër di ko am kama axasum bi nga bëggee tarbi bàyyi dane da ngaa ñëwoon ci man foog nga ñëwaat ci man ma yaral la fa lasta taxlusu min al afaati ila bi cheikhi arifi tuwaati bàyyi mu ne xayru suyuxu dëri bàyyi dina sëriñ ñëpp sànni leen ki nga war a jël ki gën xayru suyuxu dëri bi itlaaxi imaamu na tijaani zu axlaaqi kooku mooy kan mu ne barzaqu kullu aarifin wa usul lahu wa yanbamu wa huwa sams moo tax bàyyi mu ne kon bi baay cheikh il murabbi foog nga topp sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ cheikh murabbi bi ban sëriñ la mu ne allazi yaftahu llahu alayhi bil asraari ki nga xam ne yàlla wuñul na ko mbuuti sëriñ bi leen wax tey moo tax ma ne man nga jàng naxu baax na loolu nag parce que mooy tax nga goreel booy wax bañ a yàqu parce que am na ko xam ne loolu lay xaar boo yàqee mu ne yàq na lu mu lay jëriñ lan lay jëriñ moo tax bàyyi da nga dégg mu naan Cheikh Tidiane dafa ne sirul Qur'an laa ya'lamuhu illa al-qutbul kabir wa in kaana laa yaxfazu al-Qur'an fa innahu yufassiruhu bil ilmi yufaadu alayhi bi xilaafi al-hifzi mu ne mbootu al-Qur'an kenn xamu ko ku dul xutbu mag bi
mu ne donte mokkalu alquran waaye nag bu ko donte mokkalu ko dana ko firi ci xam-xam bi yàlla di bëbbal ci moom ci lu wuteeg mokkal lu ñu jàng waaye nag mu ne bu ko bëggee mokkal nag laa bu an yaqarawu kama mu ne kon foog mu jàng comme ni ko xam naa si di jàngee fële mu ne laa yuhitu bi maarifati ahkaami shariati wa jamii ulumi lati yaxtaaju ilayha naas ila al fardu jaami nee na maanaam ahkaamu non wax bu sew la nag laa yuhitu bi maarifati ahkaami shariati bi maarifati ahkaam war ahkaamu sharia de waaye maarifati ahkaam yi xam la mooy maarifati ahkaamu sharia bi moo dogal ne julli ñaata julli moo am ci bés bi lu tax mu nekk juróom mooy maarifa bi pourquoi mu nekk juróom moo daal li gën a kéemtaane mooy yoonu yàlla dafa rañaan yàlla jox ko juróom fukki julli mu dëpp bi mu dëppee mu romb Ibrahima waxul dara mu dem ci Moussa ne ko dëppal xeet wi attanuñ ko sa nga nee na kanaa yàlla xamutoon ne xeet wi attanuñ ko ak Ibrahima romb ak yonent bi ko indi moom muy daw di baagante di dem di ñëw di dem ba mu des juróom mu door a validé xool Moussa seetlu ko ne ko sa waay yóbbul mu ne ko noonu mënatuma demaat rus naa te ndekete hoo atteeb juróom mooy juróom fukk julli baaxut yàlla wax ne ku def benn bu baax ñaata laa koy def kon boo jullee juróomi julli yu baax na ñaata julli nga am boo yàlla nee na sama waxtu bu ko soppi kon kon lii lépp nekk na mi ngi ci fi Mawlana Cheikh Ibrahim moo tax mu ne maarifa ahkaam bi la wax géeye bi ngay julli nii ñaata rakka la lu tax mu nekk ñeent loolu mooy maarifa ahkaam bi mooy ñeent la waaye maarifa ahkaam bi mooy lu tax mu nekk ñeent moo tax baa dafa ne wax ris àla awqaati ayu irsin xam nga nit ñi du ñu seetlu wax yi vraiment dégg nga diw jàngu déglu bu baax wax ris àla awqaati na nga xër ci waxtu yi la mooy xër ci waxtu yi balaa ayu irsin mooy nga julli waxtu juróom waaye di ko julli ci waxtu bi nga respecté ponk yëpp farata yi sunna yi ak fadaayil yi lii mooy wax ris alal waaye ay hirs mooy la bu mu ci doon loo xam nga julli yàlla dafa la wax ne inna salaa tanhaa anil fahsaa'i wal munkari wala zikraay yàlla nee na xam-xam bi nekk ci biir julli moo gën a màgg julli gi xuumu lillaahi nu nga ko waxee waqimu salaati li zikri wa xuumu lillaahi xaanitiin ji nga loolu li xam-xam bi nekk ci biir julli gi noonu ba nga xamante ne boo jugee taxaw na sataaral taxaw bi nga taxaw noonu mooy lan te yàlla yonent bi nee na julli mooy diggante bi nga diir sa borom bi nga taxawee yonent bi saa salaam bi nga taxaw ne allahu akbar wax nga koo waxat yàlla déy na la lu mu la déy fi nga taxaw ban pay la ci pay yàlla yi nga rukon te rukon googu bu la boo ko fekkee si julli gi rek bokk nga ci raaka bi waaye rukon waaw waaye bu fekkante ne romb na la faat nga ko bokkoo ci raaka bi te takbir ihram bi moom boobu farata la waaye moom mën nga ko faat bokk naka ngay bàyyi farata voilà bu boobaa nag waxti si ala awqaat yi mooy nga wattu juróomi julli yëpp ayu irsin mooy nga xam li aju si julli yëpp julli gi géej gi lu tax mu am ñaar rakka ñeenti rakka am ñaar yoo xamante ne da nga koy biral ñaari nga yelu te yàlla tere na ñaar yëpp nag ci alquran yàlla tere na biral tere na yelu yàlla nee na wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha waaye nag nee na bàyyi biral bàyyi yelu nga jël diggante biral ak yelu wabtaqi bayna zalika sabila léegi nag bi ngay julli géej gi ñaar yi nga biral am na faati ak saar bay foos donte saar bi sunna la waaye farata la ci xaari fi ne ñoom sunna soo ko yëgalee farata mu nekk farata bi soo ne nanga farata la sama bopp mu nekk farata yow waaye léegi lan mooy faati bi nga jàng ci julli gi ak saar bi mais après nga toog nga taayee ba pare yëkkati waa ñaari rakk yoo xam da koy yelu la mooy yelu bi faatee dong nga ci jàng la mooy faatee bi nga toog nag ne copp jaar nga ci juróom maqaama ci rakk bu ne mooy da nga rukon da nga def takbiru ihram da nga def rukon da nga def raf bi ne rukon da nga def sujud da nga def taslim muy juróom nga toogaat nag war ko jaar defaat nag ci benn anam toog bi nga toog mi ngi misaal takbiru ihram bi
nga ne atahiyatullah mooy rukon bi azakiyatullah mooy raf mi ne rukon bi atayibat salawat min lillah kooku moom mooy lan sujjóot bi léegi na nga taxaw ci naasoon nag ne asalaamaaleyka xoolal te kaaf nga wax kaafu xitaam nga wax ki nga wax da ngaa jënd moom asalaamaaleyka ay yoon bi yonent bi nga jàkkaarloo di ko nuyu anamu ba pare na nga sëlmal xool bi nga sëlmal nii nga def ne asalaamaaleykum koy nuyu asalaamaaleykum koy nuyu doo def nii lii nag moom mooy ay wixirsi nga wattu julli gi ba mu jeex lii tax yàlla wax ne xaafisu ala salawaat wattu julli yëpp wa saadu usta nag xam-xam lay doon gars yi kon bal bi kas fi saafi wa ilhaamil qalbi mu ne nag huwa maa yu xarisu ak saalikuuna loolu mooy yi nga xamante ne saalikuuna yi ñoom wattu nañ ko ci pay yàlla bi waaye jaadati ak xeex si xeex boo xamante ne xeex nañ ko seen bakkan wa laazimi zikri ak taxaw boo xamante taxaw nañ ko ak tudd yàlla waaye nag wa tibaay seexi ak topp guñ topp sëriñ bi yi nga xamante mooy mu rabbi bi ki nga xamante ne nag bu ñul nañ ko mbootu pay yàlla bi ala kulli haal kon ala kulli haal yi ñu ngi sant yàlla bu baax ci quraan mi nga xamante ne ay daraja la te Baay Ñas moom lépp la am Baay moom nee na wala yeeku xisru diin hazza muhibbina bali lubbi madaataay Baay nee na bàyyi xottu diine bi sama taalibe na xeeb ko xottu diine na jël lubbi bi bàyyi lubbi bi mu ne loolu mooy cër sama taalibe madaataay mooy may bu baax gi kon Baay mi ngi denc ay mbir parce que Baay ñëw na fii di fa firi alquran di ko firi ba caag ne mbaa yëg ngeen ne mën na ak salwa fa mu doon wàcc ba léegi ma ngi fay wàcc Baay mu ne indil naa leen ci as lëf ci weeru koor wi daa leen ko jox da ngeen xëy rek gis xat yi fees dell ak mën ak salwa ndax gis ngeen ko te Baay du wax dëgg la moo tax Baay bu toogee ba caag naan kay fa yaxlu xoolal kay fa yaxlu te gars yi dañuy marche arrière da nga leen firi waay ñi naan non sa boobu nu soluwaay bi sa boobu nu soluwaay bi mooy pour nga xam yàlla noppalul Baay Baay dafa bëgg nga xam yàlla léegi Baay nee na kay fa yaxlu naka lay neexee baxta firaax gannaaw bu tàqali ko am sa waawu nga sax nag bëldi nga sax sama dëkk bi nga xamante ne xaaba badruha wa diyaawu jant bi dem na weeru dëkk bi dem na leeru dëkk bi dem na Baay nee nu muy neexee sang yaa ne waxal du neex léegi Baay ne ko sang li nga wax laay wax fa maa aysu man am saa bi kaw la xasaa yoon naka lay neexee ku toog kaw la rek sax foofu fekk yow mi dëkk kaw la Baay mu ne wa jiiratu sa dëkkandoor yi nga dëkk noonu xaw la naqaa ñi nga ca wër naqaa Baay ne la ñi nga dëkk yëpp Baay ne la fi dem te si zahir ñi nga dëkk ñi fi ba tey wa jiiratu xaw la naqaa ñi nga ca la wër naqaa dama xaa rawdu mu toog ba caaga ne laa tiiba lil aysi istatak biki daaru yaa zabiyatan zaaxa an maanaaka al aqdaar Baay nee na sang yaa li wax dëgg la laa tiiba lil aysi waxal ma dégg bilaay yéenay góor fu Baay ci nga lu Baay wax lu Baay wax rek ngeen luqati ko yéenay góor barke Baay Ñas xam nga ñu ngi sant yàlla bu baax li nga xamante sang Njaay doxul ay taalibeem mooy xam nga ne ndeysaan xale bi toxaw fii sànq ala ñaan waxtaan bi fi waxtaan fii gars yi dañoo bokk ci seen xaay dañuy jàng nee na conférence maanaam ki nga xamante ne moom dafa civilisé ñoom li ñuy jàngale mooy maanaam thème bi doo ko laal loolu ay kii la loolu yu passé yi la parce que dafa am koo xam dafa am lu mu préparé moo tax waaye ñun loolu laal ñu teg ko laal waxal loo neex mais xool alaaji fii la taxaw waxtu laa lay wax di wax xam-xam boo xam ne teew benn kayit am na ñu naan non bu fekkee ne yow teewoo kayit da ngaa yeb nit ñi ban yeb nit ñi fexeel wax lu jub rek bu fekkente ne yow li dal sa xel mooy téye kayit pour wax lu jub teel kayit waaye moo du courant bi coupé de courant bu coupé kon da nga xam ne kayit bi wóorul de fexeel nekk kayit bi fexeel nekk kayit bi moo tax amul xam-xam bu nekk ci kayit yi ñuy jàng yëpp xam-xam ci nit la bàyyi ko ci nit a bind kayit bi nekkal nit kooku moo tax sang Njaay conférencier bi lay pare mais li gën a garaaw nag mu pare jox Modou ñaan mu toj fi te moom président la de autorité rek la moom xool ko rek boo ko gisee ni solo rek nga xam ne moom ay affaires sérieux sax nekku ci moom autorité la banquier la
day continuer xool bu leen ko dexaat daan taf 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 dama koy fan parce que ci lay xëy di liggéey xaalis bi di ko sot ñoonu moom naa boo gisee xaalis sax da koy soof mu ñaan mii mais xool ko ni muy doon def micro bi nag ah gars yi wet nee na gars yi nee na du leen soof de gars yi nee na soof la de mais nag léegi kon man bu ma jëlee micro bi lan laa war a wax kon su ma jëlee micro bi lan laa war a wax dëgg def boobu ndeysaan yàlla ci mbaaxam gi mu naa ma bu ñëw rek boo mu ñëw bu gars yi jëlee rek man tamit parce que yow bi gars yi wax xalal alaaj bi muy jël avant mu dafa a'uuzu billaahi mina seytaane xam nga loolu mooy lan mooy alaaj ñaan demal yàlla ñëwul laa hawla wala quwwata illa billah ali bul tiit bu ragal non non yow bu doon wax y'a rien Modou Ñaan jël na a'uuzu billah xool xam nga loolu mooy lan maa ngi musu ci Modou Ñaan dem ki war a ñëw xaa ma oyofal ko Modou Ñaan demal yoon yàlla moo ñëwal kon bi mu paree nag ndeysaan waa ji ndeysaan alaaji xaw ma tiyal nag nee na moom jàngut jàng naa nag aka maa jàng jàng naa ko de lii moom sa tëb bi wàcc si man dafa ko jàng aw gars yi ñoo yombal ay jàngut la moo jàng yow 20 ans gisoo ma 20 ans yow daa xam ci 20 ans yi ma nekk lu ma doon koñ bii fii leen doon nekk di fubal waaye gën ñëwee fi gis ma fubal dala duma ko sax des na lu bëri nag lu bëree bëri da ngay xool ci nit ñi ne dañoo sonn rek nga baax gars yi ñu ngi ndokkal ñëpp papa ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaay wax dëgg yàlla bi nga ñëwee toog nu may dafa wax sa kanam diisoon na trop ci man parce que man xam naa sama bopp damaa bëri ay yëngatu te wallaay ndeysaan am naa keesu trop ngay toog may wax di diggatu nii di wane ni ma men parce que man nii laa men waaye maa ngi la koy jiglu bu baax ku nekk rek ak tabian bi nga xamante moom la ko yàlla bindee sama tabian mooy man dama xaw a am tuuti tàng dama jalaal loolu nag maa ngi ciy gërëm yàlla bàyyi nee na woo kullu fi'lin xaalix bii murda lépp lu yàlla def rek dama koy gërëm kon loolu gërëm naa ko su ma doon jéem a mbaru ni sax di kii nii du sotti waaw loolu la ma yàlla bindee sama xaal moo tàng mu xadam Diouf ñi la nuyu bu baax jaam yàlla bu baax bi xam ne moo nekkal sang yaay fële ca ngaan dafa liggéey bu rafet mi ngi war a def benn conférence boo xamante ci weeru koor bi la koy def ndeysaan daaw bi mu toogee ak élégance bi ak wax yi mu doon wax noonu di ko tàllal dafa pare bi mu paree sax man dama am éloquence di wax comme ni ma waxee ndax fan bu ma ko fan kontaan ci moom trop ndeysaan wallaay ak doomu dayam ñi ngi koy nuyu bu baax mooy Seydi Touré nga xam ne dafa bëgg moom jaam yàlla yëpp la bëgg mais nag moo kii ay xarit yu yàgg leen moo suñu vice président mook Diouf mii nga xam ne foo gis kii rek gis ko fa waaye ñu ngi nuyu ñëpp muqaddam wilaan jaamu yàlla bi soppe bi wilaan xool place bu rafet la ci place bu rafet place boo fa duggee da ngay bëgg a tëdd foofu di nelaw ndax rafet def lamp yi nag def ci ay marchandises yu baax nag xoolal moom loo bëgg rek am na ko surtout yu xeeñ ñeex yooyu loo bëgg am na ko da ngay bàyyi ñëpp nga dem foofu nga jëndee ko ci moom beneen bi sax mooy moom maanaam ay emballage yooyu ñuy def cadeau yi boo ko bëggee demal ci moom moo ko tax gars yi nekkate moom ni mu koy defee kenn mënul loolu wilaan mi sa waaye na xam na ci dara moom jox nañ ko ci benn cadeau waaye nag gannaaw loolu ndeysaan waaw kilifa moom la ñu mujjee maa ngi nuyu Zakiri di leen ndokkal bu baax Ibrahima Thiam zikar si ubbi bi neex na lool waaye Ibrahima xam naa ne moom mi ngi jóge ba mbir na sabax ngir jotaay bi rek moo tax mu tas rek mu gaaw daw balaa oto yee taxaw ñu ngi koy nuyu baax di ko ndokkal mais xadamtu ndeysaan dafa jug na gars yi nag di ko bëgg a saax-saaxee mu leen nii xamoon dafa waane moom foog mu marqué empreinte am waaye marqué na ko wane na awalum awsa wa axlu zarma kasa daqumba xayru fii maama wa jaani yoroba kazaka muusi wa wangara wa jaani manfuusi kazaka kotkoli wa farfaraw ataw kazaka gunja wa mina faydi raw wa qawmu gurma wa busanga wa fula wa gaaw wa wula azu ani wila runsi jaau wa kusasa wa lubba wa barqudu xaati fa aasaloolu nasabi non xool bu ñu jànguti sang yaay def na ci ñun yitte loolu leen bëgg a feeñal papa yitte boobu yëpp sang yaay moo ko def ci ñun bi ñuy dem sang yaay mënuñu sax lire arabe maa ngi fàttali ko benn bis ndeysaan fii ci mbedd yi mos naa fay fol benn kayit boo xamante ne journal arabe la ma ñëw won ko Omar Ñaan ne ko xool ci Alxuraan bi xool Alxuraan bi di taxawal ci mbedd mi yaa ne ma li du Alxuraan lii arabe la ma ne ko oustaz la mooy différence Alxuraan arabe mais boobu tamit ñi ma koy laa xamuñ ko différence Alxuraan arabe man loolu daf ma jaaxaloon bu may dem sang yaay laa wax pour ma won la man sama niveau
maanaam ñàkk ni mu suufee woon laataa may dem sang jaay te aw ma benn ustaas nag man benn ustaas waaw moom aw ma benn ustaas man lépp lu ma xam sang Barham Ndiaye laa ko xam kon ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu ñu ngi koy seedal jaamu yàlla yi waaye dama ne kilifa dañ koy mujjee ndeysaan mooy suñu mbokk mii ci pegg bi nga xam ne sang la ci sang yi nekk sëtu Mawlana Cheikh Ibrahim santam bi moo gën suñu sant yëpp maamam moo gën suñu maam yi moo tax suñu maam yi toppoon maamam yi léegi nag ñun ñoo ci des suñu bàyyi topp nañ seen papa yi ñun ñoo leen war a topp wàcce leen si seen wàccuwaay maam yi bu fekkee ne ci la nekk rek te moom nekk ci moo tax mën a toog fi ba léegi bàyyi nee na bi nafsika laa bi aslika kun sharifan wa maa yakfi min sharifi wilaadi nee na affaire yi sa bopp rek la yow yaay yónnal sa bopp bi timis jotee jox nañ ko mu jiite ñu mu jàng alxuraan bu set bu mucc ayib boo xamante ne yokku na ci neex yoo xamante ne bu ko neexoon mu ñàkk ko ci def te kenn du ko topp dara ñu ngi koy dokkal bu baax may bànneexu ci liñ bokk mag moom ndaxte leeru Cheikh Ibrahim man ma yàlla dimbale ma ba man mbokk moom tuuti pour nga xam ne ñun lu ñu am ci bàyyi jël ndeysaan moom fi ñu toll nii benn sama rakk la beneen bi sama jarbaat la te mbokk bu jaxasoo leen jaxasoo parce que papaam loolu la bokk ak man papaam man damay benn côté damay nekk rakam benn côté mu nekk sama ma nekk jarbaatam beneen côté man ma nekk jaayam papaam bàyyi toujours bu dee man dara su ma ne ko maam mu ne ma tontom voilà loolu ñu ngi si sant yàlla bu baax ñas ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi lay ziar ñu ngi lay wàcc sa wàccuwaay ñu ngi nuyu sa papa bu baax ci yow parce que alwaladu sirru abi ñu ngi leen ndokkeel di la wàccee ci wàccuwaay boobu di la wax ne wax dëgg yàlla am toogaay bi rafet na te sag la si ñun ku mel ni yow bu toogee si jotaay bi ak ñun ba waxtu wi wax dëgg yàlla am nag ñuy waxtaan ñun tamit jël suñu temps war nañ la remercier wàccee la sa wàccuwaay bi nga xamante si la wàccuwaay yàlla wàccee yàlla moo la tànn dugal la fi mu la dugal tàggul kenn kon ñun bu ñu ñëwee nag ba loolu feeñ li ñu mën a def rek mooy nangu ko ñu ngi lay nangu loolu baax di la wàccee sa wàccuwaay maam di sant yàlla bu baax ci yow léegi nag li des mooy wax dëgg yàlla am kàddu yi mënul ñàkk ñu jox ko jaamu yàlla yi parce que bu ñu joxee jaamu yàlla ñuy wax ba pare te bi ñuy wax ay borom xam-xam ñu ngi fi toog di leen déglu suñ paree war na leen jox déglu leen ñoom it bu fekkente ne am na lu ñuy dolli ñu dolli ñu ko bu fekkente ne am na lu ñuy ñaax ñu ñaax ñu ko luñ ci def rek ñi ñaan yàlla may ñu dégg ak topp ñu ñaan yàlla dégg ak topp waaye ñu ngi sant yàlla bu baax di sant Mawlana sang Barhamu Ndiaye mu nga xamante ne moom moo ñu defar de toute pièce nag ba ci cet bopp moom ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko wàccee ci wàccuwaayam di ko ñaan yàlla mu gudd fan ndeysaan jaamu yàlla bu baax la ku bëgg bàyyi ba ndeysaan bëgg démb xam naa ne loolu su ma fekkoon foofu man ci tànt bi boo saagaroon foofu ngeen may fore waaw parce que man dafa am bis boo xamante ne dama ko sib boo xamante ne dafa may sonal di ma lottal ndeysaan dafa bëgg bàyyi ba ci yàgg mu ne man bàyyi bëgg naa ko te nan laa def boo dund lu ëpp li mu dund rek man daal man bàyyi leen ba su ma amee li bàyyi am rek ma faatu xam ne kii moom wóol na boppam xam na ne moom du dee mukk te am 75 ans waaye ñu ne ko sang yokkal ñu rek te yow xam moom loolu déggee nga ci ne moom buy bëgg a dee di dee te man maa too moom billaahi lazi wal kitaab mu ne ma bi tey man su ma man maay ko xam su ma neexee rek ma dee billaahi wax na ma ko te wax na ma tamit dama bu la loolu man maa ngi koy siiwal sax si micro bi nii waaye bi ma koy wax maa moom rek nag parce que sax bu su koo xamante day uñu mbuur mu ne ma bu la neexee bu subaa ñu wàcc si kër gi nit romb ma léegi ma ne la kii léegi mu dee te loolu def na ko lu bëri parce que indi leen ci moom ba tey taalibe pour mu ñaanal ko mooy buy génn rek mu ne kii dee na ba buy yegg rek ñu ne kii ñu tàggal ko maanaam taalibe boo xam dañ ko indi ci moom taalibeem la pour mu ñaanal ko mu ne kii mootum ko ñaan parce que dee na ba pare mi ngi nii waaye dee na moo tax sang bi karaam bu nekk la ñuy won kon ala kulli xaal foog ñu jël kàddu gi jox ko kilifa jotaay bi du ñàkk nañ njëkk ko waaw buy dee dañu tàgg ndeysaan la ndeysaan maa mu ne maa ngi ànd ak yéen ba ci kanam kon ñu ngi koy sant bu baax ko gërëm léegi kon dañuy jël kàddu gi bala ñu ko jox suñu bàyyi parce que suñu papa mooy tëj jotaay bi papa ñu lay jégalu bu baax waaye papa walaay dëgg la ndeysaan dëgg la te toogaay bi sax yàgg na dëgg la de walaay dëgg la amin yaa rabbi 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 amin yaa rabbi
alhamdulilah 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 jërëjëf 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 papa jërëjëf yaa baax jërëjëf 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 ndeysaan ñu ngi yéene woon jox ko kàddu gi waaye ñoo ko ci sa ndóor wax na ay kàddu yu rafet ñu ngi sant yàlla bu baax ci moom di ko tawfeex bu baax yàlla na yàlla may la wér papa yàlla nga yàgg fi teete njaboot gi ndaxte alaaj li mu doon seede si papaam sànq man maa la ko daax seede parce que dama ñëw fii ci kër gi indi sang pour mu jàng mu ne ma ñaanal may yàlla may ko alxuraan man sama doom mu ne ma naa ko ñaanal mu ne ma ñaanal ma ku ñëw ci daara ji rek yàlla may la alxuraan mu ne ko papa li ngay ñaan nangu na lu tax nangu na mooy yow yàlla dimbale na koo jur yàlla may na ko mokkal na alxuraan waaye yow loolu doyatu la loolu doyu la yaa ngi bëgg jabootu jàmbur yi ñu mokkal alxuraan kon kay loolu yow yàlla rek ngay defal kon yàlla na yàlla nangul la ñaan googu ñi ci baax ak Cheikh Ibrahim Baye mi nga xamante mooy borom Qur'an kon muqaddam wi laa nang fi muqaddam juufang fi waaye bala ñu leen jox kàddu gi parce que ñoom xam ne duñ fi jógee mukk te suñu jotaay bi te kilifa gi foog ñu jox ko kàddu bu ko neexee bu waxee ba pare bu toog mooy xat mu kon kii mënul dem sëñ bi kon yow da ngay bàyyi ñu jox kàddu yi bu ñu joxee kàddu yi ba pare nga xat mu ñaanal ñu door a dem xoolal bi laan mi ngi fam yu baax ak yooyu waaye bàyyi rek bu la neexee nga wax 5 minutes bu la neexee nga wax 2 minutes bu la waxee nga wax une minute waaw Muqaddam Diouf ñu jox la kàddu gi beneen bi mooy maa ngi nuyu sama xarit dama jëmatu la wax parce que moom xarit sang Njaay la bu nekkee xarit sang Njaay lu may doyee man kay léegi sa sëriñ la kon maa ngi nuyu sama sëriñ waaw te moo jàngal kii Alxuraan Cheikh Baye ndeysaan sama xarit la nag ndeysaan sama xarit la maa ngi fàttaliku temps yi nga xamante ne bu 5 heures jotaan ma ñëw fekk moom mokkal na Alxuraan bu yàgg su ma jàngee ba wàcc ma ñëw ñuy xaar waa daara ji wàcc pour ñu def suñu petit camp yooyu bu ko defee ma ubbi camp yi mu yaatu mooy dóoral may jàpp mën naa góol de waaw may jàpp bu naa ma yow foo jàngee mu ne ko góol kay moom dama su may nelaw sax mën naa ko sama xarit la kon xam nga sama waay la moom war na fi am kàddu non yow lañu njëkk a jox kàddu gi bala ñu ko jox kenn ñi am moom su ma leen jox kàddu sax amul problème ñii moom ñun xamante neen ñun Sang Njaay bi moom bu moo di ñaan wax damay kontaan su may wax moom mu kontaan bu kii di wax may kontaan maanaam ñun na bii bu dugg rek voilà ala kulli haalin kon ñi jox la kàddu gi nga sànni kàddu bu ko defee ñi jox Muqaddam Diouf